gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. gëm nag am na juróom yoo xam ne bisu ne daanoon ko di seere sax waaye dafa soxla waa juróom yooyu mu mën koo waat gëm ko gëm gu wóor ngeen ku ci nattabile lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko. juróom yi mooy lan? wa anna la si jaa bihi muhammadun xaqun wa anna al jannata xaqun wa anna naara xaqun wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yabaasu man fil xubóori. juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag li ab jullit war a daan ngay doonu jullit li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflahal mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaasi'uun wallasiina hum ani laxwi muhriloon wallasiina hum li sakkaati faahiloon wallasiina hum li furuujihim haafisoon ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiihaa xaalidoon. loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. boo matalee loolu rafetal ko sa jullit mat na sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa damaa fekk yoon wi yonente bi àndoon ak saaba yi jaar ca mu xaw a farkay ma këjji ko ba mu set wecc defaraat ko ba mu leer nañ wax ne ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci yii nga xam ne mooy sarti gëm bu mu wér cëng dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow jox la sunuy bakkan jox la sunuy alal nga warlu ne daanu dem àjjana. loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënumaa tontu ci loolu sunu boroom a amee tontu li sunu boroom daal di tontu ne inna allaha istara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani daal cay teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min allahi loolu kon dugal nañu ci biir daal di door a wax nag ne fastabsiroo bi bañitumu li si bàyyati bii bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaalika wal fawzul asiim. door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajrati kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la lu wóor la lu am maanaa la. door a ci ne wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax dafa wax wala si na taba'uuhum bi ihsaanin añ ba door a dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. kon nag jaayante lu am la lu wér la jaayante na nag Sëñ Tuubaa kon nanu xam ne moom am sunu bakkan moom am sunu alal. am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laaju deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne sotti mu sotti ko waaye nag ginnaaw naq yi rek la laaj ak alal ji sunu alal moo ko moom sunu bakkan moo ko moom loolu la ñuy wóor jëm. ma ñëw ci wàllu jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn ku ne sa bopp rek nga koy defal. alxuraan yàlla wàcce na ko ci yonent bi waaye ci nit ñi rek la jëm. inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqqi daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. kon nag nan góorgóorlu ci jub te xam ne sunu bopp la ñuy jubal bu nu bañee jub it sunu bopp rek la ñu koy teg kon jub rek am njëriñ. lu del si ci liggéey nag liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp ku ne la ngay liggéey ci la sa lépp di bàyyi ko la ngay liggéeyal yàlla la ngay liggéeyal addina la ngay liggéeyal keneen. ñi nga xam ne sax yëgguñu ci di liggéeyal yàlla seen bopp la ñuy liggéeyal kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee ak fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon. kon nag liggéey rek am solo nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi kenn ku ne la yàlla féetale muy sa liggéey nga sellal ko jubal ko rafetal ko moo ciy sa ndimbal. nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey nan fas yéene li yàlla santaane ci mbay ñu di ko def dina sa asaka di def lu leer ci suñu liggéey
ñi def leneen itam ñu sàmm loolu bu nu ko defee sunu tey dana leer sunu ëllëg dana leer. jërë ngeen jëf maa ngi dellu nag di ñaan yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaaruñu dara lu dul moom mu yéwénal sunu biir addina yéwénal sunu biir àllaaxira te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante. yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk moom nu di sunu borom ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar fekk ci moom ak suñu diggante ak moom loolu rek lañ ko war a waxtaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital délégation bi di Modou Fall maa ngi leen nuyu kilifa yi nga àndal yëpp it maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi maa ngi leen di jotalu nuyu kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yépp maa ngi leen di nuyu te di leen sant. dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi ma di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyu ak sama cant ak sama ngërëm ndax nun bis bii mooy sunu lépp ndax lu nu am rek ci la nu ko am bu bis bi ñëwee nag nu fullawoo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk sëkk te dara ci ak sew du ca ne lépp dana nu ko naw mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen loolu won nañu fa mu nu teg jërë ngeen jëf ngeen di xam ne feeg ñu di fe ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dénk àddina si yàlla far leen te dimbali leen ngeen baal ma àq nag ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew nuyoo ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye yéen daal li ma leen jottaloo mooy sama cant ak sama ñaan te lu wér la ci man. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp yéen bokki taalibe yëpp yéen bokki taalibe yi murid yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant kilifa yi diine yëpp amul ràññeele amul xaj ak seen ñëpp maa ngi leen di sant ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënuñu fee teew waaye seeni ndaw teew na fi yëpp nañu xam ne ameel nañ leenu cant ameel nañ leenu ngërëm ñoo ngi leen di ñaanal yàlla boole nu dimbali gannaaw loolu nag yéen bokki taalibe yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax ba lii la fasoo woon a wax ba lii wax ji dama koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit la ñu te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon loolu la tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos jële ko ca Touba ga ca àjjana kon nag bu waxee nag Touba li ab di muridin saadixin texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale muy ñetti sart ngeen boole ñetti sart yépp def ko te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk may leen la ngeen bëgg kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am ndax bi xidmatin la wax aw bi hubbin la wax aw adiyaati la wax te yooyu yépp maasa ngeen ci kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne
ma di leen yëgal nag ni leen nun Serigne Touba la nu am te yaakaari benn murit bu jàll Serigne Touba amul man naa daal fa ne di bërëmu waaye bu yegg see fi Serigne Touba fi lay yem kon nag ngeen yëg ne Serigne Touba moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina jébbal naa la ko àllaaxira moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi jaaxaloo ma ndax yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawu ma ci dara ku ko fi wut si am ko wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def mooy koo xam ne daal ni ma yàlla def néexu te loolu def na bëri kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante doyoon na ab sax seen diggante bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te relu monsieur su leen koo teral mu teral nu ko kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu te dara mënu koo tee ñëw te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm li muy tere nu di ko sàmm bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma di xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo te man du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw njëriñ yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo te waat na ci yàlla ne du ma ko def ak kenn mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa déedéet damaa am lu ma naqari mer moom dara mënu ma koo tax a def lu may gis rek lu naqari yàlla lu ma mënta faj loolu it daf may naqari ngir la ma naqari yàlla dong waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimoona yàlla bi mu ko waxee boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul yàlla it bu la naqaree war ngaa mën a gàttal naqar wa yëgut fen man du ma mer du ma xuloo dama bëgg daal loolu leer leen ma bëgg nag lu wóor leen cëng ne sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom diiru li mu fi ne topp yàlla la ñuy digal jaamu yàlla la ñuy digal liggéey la ñuy digal jàpp sunu njàmbur la ñuy digal ak jub la ñuy digal ku yaakaaru du kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi sëñ Tuubaa yi moo nuy may ndamal tey moo nuy may ndamal ëllëg man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak dara jàmm di ñaan ci kattanu yàlla mi nga xam ne moom lépp ci soxla wu ci lenn mu defal nu yërmande defal nu ndimbal naataanga moom bëgg nañu ko lool danañu ko ñaan waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ xéewal rek a mat a ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ko réew mi defal ko mboolem jullit ñi xéewal nag ma leeral leen mooy lan mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib te reen ba nga xam ne moom moo ko saxal reen ba bëtu nit du ca tege xam-xamu doomu aadama yëggu ci ba man koo dog loolu mooy xéwal yàlla nañu ko yàlla defal te saxal ko ci réew mi te defal ko mboolem jullit ñëpp ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene ko ñëpp ñaanal leen ko ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaana lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko moom bu jëntale ko samay wax saabiqoo ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
لباس من لي كان عند الواسعات قار لي كالكلي رضا والساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإشراك yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaane yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dañuy jëm ci yaari fànn bu jëkk ji mooy ndigalal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp ñu war ko sàmm ci suñu jiiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee yore yi ndigal ñun murid yëpp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen ko julli ji nga xam ne dana di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sañit dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na fii sax baan toll ci suba sa bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma wenn weer du ñëw ci ñu ñëw te sax déglu leen te sax baan day toggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen lu niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wala ñoo sënni ci suba suñu bañ a woor ña ko déggutoon xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñu ngi waatu baa ji tere ca tisbaar lan dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb nag kenn yëpp ci ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci yéen di wax ne sax baan bi sàngam ci la bokk di leen wax ne bi sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci intérêt ci alxuraan di ko ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi ndigal loolu moo di bu boobaa fal leen seen nopp te fal seen bët képp koy ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal fan weer ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg ci kenn mënuñu koy jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen turul Sëriñ Tuubaa te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib bi yëpp marché ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmali Sëriñ Tuubaa diggee nga di ko def ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxla wu nit ci sax wéttal li wér daal mooy lu mu war a def la rek di ko def li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamal lan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw looy am attan ko joxe ngir yàlla foo geesu gis ko attan jox ngir yàlla looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla boo war a ëddil ba mu dajjil boo gis ko attan jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama say jaar ba jàll door ko wax kon nag nanu mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen si ne ci la sama njëriñu àddina ci la sama njëriñu àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëgunu ci biir murit danoo fas yéene ji saa def bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué
di wax ne dañu leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor si ko wax koo dëkkal ci réew yi di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yi benn bu ma umbi nekku ci benn bu ma réer nekku ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku leen bëgg a génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñu ngi ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu du ma ko soow waaye nag bu sore dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit ay saadex la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadex waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ ne aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur la dee si jëme fa la neex ñu jëm aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lam ñu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatu xëy na bisi cere ko moom ba lu ko neex lañ ciy wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Gindee wala rajo ba ca Mali ca di jëlee ji suñu baat dégg dégg suñu commune déglu leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te nun murit na jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaar si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen waay déglu leen yarak tagin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ne bi suñu war a woor ñëw na nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne mu ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu nekk nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee biñ nañ ci yàlla ak Sëñ Tuubaa di dégg sama baat loolu rek nga xaw ma jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tamit maa ngi leen di yëgal ne gannaaw sëriñ bi déglu nañu xutba li ba mu wax ba mu àgg lépp di loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ko kon loolu ci tegat rek jur ak cant njënte lay daal di doon. man féetewoo sant yàlla te gërëm yàlla te xam ne yàlla defal nañu ci dara jël Sëriñ Tuubaa loo xam ne te sañ naa ne defalu ko kenn ngir barab bii moom dañu fi ñëw liggéey yonent bi ak jaamu fi yàlla loolu dañu ko fi indi woon waaye tere it sunu borom daal di ko fi dool loo xam ne loola jëf la ko ñun sunu borom nam ko doolewoon ba ñëpp teg ci seen bët ngir xamaloon na ko ni ko ñaari barab laa gën a fulal ci àddina ban bi ko war a ñetteel nag yow laa ko teg ci sa loxo mboolem jël di suuf yi foo ko ci seet laaj ma ko foofu laa la koy jox waaye nag fii la ko yàlla xiir mu laaj ko fi jox na ko fi noonu na ko Makka ak Madina séerum ñetteel Tuubaa lay doon loolu nag dina defante woon na ko moom te ñun ñu fi nekk ñëpp booba kenn di ko gis ci àddina ñu yor suñu bët di xool di gis ci àddina yi doxe mboolem luñ ko door li ci mën a saay bi lépp ñu di ko gis li ci bët ñu di ko gis lu dul sant yàlla daal waruñu te daal benn baat bu may war a wax bu dul sant yàlla fay ko ndare nag ñu dolli ci sant gi ñi nga xam ne yàlla bi ñu leen ko ci nawet bi rafetale ko ni barke wala xëy ni te ñu loo xam ne yéen a ñu ko woon sax ne ñii nga koy defe te duñu koy def danga booloon di sàkku ci saay di sàkku ci baatin ndax sàkku saay bi mooy jaamu yàlla baatin bi mooy jaamu yàlla bi sàkku saay bi yéen la ji dan daan xëy julli ba noppi door a dem tool bu wax bu jotee na bàyyi liggéey ba dem julli jiwaat dellaan xooloo nañ ci kër kër di jaamu yàlla liggéey bi bu ci xëyee ko gont kon nag bu yàlla yónnee liggéey bi ñu teg ci suñu bët war na noonu rafet njort ci ne lañ tegu suñu bët it ñu liggéey bi yéwéen rek ñu yéwéen man sant yàlla rek te sant Sëñ Tuubaa te nag lu ñu ko gërëm ak lu ñu ko santam na doole ko téyegu ne ndimbalam yegsi na ci ñun dëgg yegsi bi wér ngir mbooloo moo xam ne ñoo bokk àddina bokk àllaaxira bokk dund bokk dee bokk lépp dara mën leen a takkale ci àddina di benn bopp boo ko xaral nga xam ne ban di am njëriñ ñu bu lépp àndee di benn bopp li may sant yàlla war a ci rek léegi ñu doyal may
sant yàlla rek solo mbay mi nag dina ñu la ko yàlla demale su ma ne tam am na cantuk boppam bu bokkut ak cantuk làmmiñ cantuk jëf la war a doon asaka yi daal ñu ko yàlla warale nga xam ne ni mu warale julli juróom ñi la ko warale ni mu warale weeru koor ñi la ko warale li ma defalee nag loo xam ne seeni wuru ko woon nag ak càggante yàlla bu ñu ko ci génnee ngore na nag lay jël te loolu dara gën nan sant nag yàlla te xam ne ni ñu koy sante yàlla doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan doo ko jox fenn fu muy tëdd da ngay nangu ne mooy yàlla rek te loo am nangu ne yàlla la ko jox te nag la mu ne nag yaa ko def ngay sàmm loola xam ne loola mooy sa waay war te ne di lii gën ñu leen ar jaam amul lu muy sangoo alaysa allahu bi kaafin abdahu sang bi rek ko mën a gërëm mu doon dimbalam sang bi rek moo ko mën a mere mu doon loram moo ko mën a daal di fitnaal ci saasi te kenn du ko mën a faj moo ko mën a daal di teewal ci saasi te kenn du ko mën a fank kon nag lu bëgg ci gannaaw ko di jaamu ci sa sang di dagu ngërëmam ak ndox rek la looloo tax suñu borom ne alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawwifunaka billaziina min duunihi wa man yudlil llaahu famaa lahu min haadin jërëjëf jëf man sant yàlla te góorgóorlu ci topp te li mu defal nag ñu yëg li la yàlla defal daal dana tax nga mën koo sant ñàkk yëg li la yàlla defal it dana mën a tax nga jëf loo xam ne ma boo di ko yem képp te yàlla nañu ci yàlla musal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital ministère yi di Habib Thiam maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yëpp yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi ko yëpp maa ngi leen di nuyu di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci sunu bis bu màgg bii ngir bu fekkoonte woon ne kilifa yi nga àndal kenn rek ci di ko it dana doy sëkk waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmal ak màggal leen bis bi jërëjëf ci googu wàll maa ngi leen di nuyu itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii bëgg itam nag ngeen may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom yóbbante bu leer nañ ñi yóbbante leen ci moom itam ab dénkaane bu ma koy dénk doora nuyoog sama bokki kilifa yi diini yi nga xam ne ñun ñëpp teew nañu fi doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu leen wax xamalal leen ma ko ne ko ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokk ket dafa daal di wane xalaatam la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm la mu jëkk a wax moo di sahitu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi seere naa ne yàlla rek mooy bindéef yëpp seere naa ne yonente bi mooy ci ñu yónni ci dëgg loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne yàllaay buur jàpp na ne yonente bi mooy ndawam mu daal ci teg ne dallani yàllaahu ala muhammadi wa xaadani muhammadi li samadi yàlla tegtal na ma yonente bi fab na may jëme ma ci yàlla ñu daal di xam ko ne kooku yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante boolu ci leneen ba mu nekkee ci biir loolu di dem ba yegg si lahu daxara niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukri jox naa ko sama diiru jamono jox naa ko sama xam-xam jox naa ko sama liggéey jox naa ko sama ruu jox naa ko sama yaram jox naa ko sama lépp ci lu dul ak na ngooti ko loolu ba la ñu xam ne kenn amatul ci moom lenn seddul mbokk seddul jàmbur seddul kenn yàlla rek la jox lépp bi mu defante yàlla ci biir loolu itam bala mu yaakaaroon ci yàlla bay def yàlla noonu yàlla defante ko ba am te lu kawe njortam ca la waxee ne hubbii wa wuddii wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faa xamas noonu sama cofeelu xol sama cofeelu biir sama ngërëm sama cantoog làmmiñ lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort muy yàlla kon nag
nun ay murit lañu murit gi dara waralu ko lu nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma mu nangu laa jur aw santam ngay daal di fab moom tur bi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee tudde boppam Xaadimu Rasuulillaahi wëlbatiku di muridullaahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon kon nag mel na ni murit amut Sëñ Tuubaa rek am ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murit te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel dul murit kon murit amut Sëñ Tuubaa rek am nun murit nag suñu jikkoo sunu melo sunu baax li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def moo di képp koo xam ne ni yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la wutaleetul la ak sunu bopp ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon koo xam ne ni mu def ni ko yàlla def naqari na la it limaaliwul la ci dara nun noonu dong la nu mel mooy bind bi ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag kon wan leen ci président bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko moom daal wóor na ma ne jàpp na Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg na ko warmaal na ko teral na ko yëg naa it ne diisal na ko gan ci lu ma wóor ndax nekk président ba noppi yetti weer yu nekk nga bàyyi sa kër ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu loolu te wóor leen ne kuy ñëw Tuubaa gi Sëñ Tuubaa la fi indi waaye keneen indiwu la fi te mboole suñu ñi fi teew ñëpp am lu nu bëgg rek nu fi bàyyi yaakaar ko ci Sëñ Tuubaa ku Sëñ Tuubaa tax di jóg la nga yaakaar kenn naata lu ne da nga ko am te dikki googu gi muy dikki fii te Sëñ Tuubaa di ko fi indi it lu leer nañ ñi la ndax man mi muy dal sama kër bala maa jox loxo siyaari Sëñ Tuubaa ba noppi kon nag loolu wóor na leen ne moom Sëñ Tuubaa jàpp na ko fulaal na ko warmaal na ko murit nag lépp lu ci nit defal am murit Sëñ Tuubaa amee sa koy moo lay fay waaye nag lépp lu nit def ci Sëñ Tuubaa itam cant ga murit la war a sant kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu ko def maa ngi ko ci sant ci tuuru murit yëpp bàyyiwuma benn gannaaw ba loolu mu itam fii ci jàpp gi ci Sëñ Tuubaa it jàpp ji mu jàpp Sëñ Tuubaa itam li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa ji yaari at yi mu fi ne jëfee na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la luy dimbali dëkk bi la luy teral dëkk bi la loolu wóor na leen cëng ndax godorang baa ngi mu def ko fi jàppandal leen dikk yi doon dikk kër docteur mu def fee mu di hôpital njariñ ngeen daa fajoo ji loolu bu sottee noppal leen loolu sagub dëkk bi njariñal dëkk bi teraangay dëkk bi dolli na ci beneen teeri li tani doon bari nga xam ne am ndox du doy loolu lépp sagal dëkk bi jëf jooju yi li muy rii ak li muy rafet am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëf yi ndax bu fekkoon ne tey jii dama doon bind ab damaan naa ko may ma fi nangam defal ma fi nangam def fi nangam bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir la jëlee ko ci war koo def waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Tuubaa la lii lu jekk ci Tuubaa la lii lu yëkkati Tuubaa la te lu yëkkati Tuubaa sagu Sëñ Tuubaa la sagu murid yëpp la mu defal ko boppam kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp ci kaw ndigalal Sëñ Tuubaa lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko moo ne fa hay suma ahsana su ihsani ilayka fahmatu bi la tawali saa bu aji rafetal lay jëmee ci sa wàll daal di koy sant fasaase te bu ko yéexee kon nag ma dañuy yëgal yéen jëf na lim man ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax tam sa kàttan nga jëf ko ci kon nag pay gi yéen a ko amee yéen murid yi al-jazaaءu ihsaan ilaa ihsaan la yàlla wax du rafet du ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee kon nag pay gàngu su xewul mën a leen nen la moom nag moo wëlbati ko am lu ma koy dénk ci tuuru baay ak doom rek loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot seen xel dal ci moom ñu am ci moom koo lu téef maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu nit ñi day ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw defiinam ci ñoom yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru ko yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru kon nag loolu ñaan naa ko rek melaw addina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci addina melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu saa su nekk nay seet ne yàlla bind ñëpp moom ñëpp te moo ko fab teg ko ci kanam yëpp nañ jëfante nit ñi ci turu yàlla mi nga xam ne moo ko teg fi seen kanam bu ko dee def yaakaar naa ne du ko réccu te la mu doon def nit lu mu doon def ba am la mu doon wut yaakaar naa ne bu ko bàyyiwul du ko ñàkk kon nag na gën a góorgóorlu rek ndax réew mi léegi jàmm am na ci du yàgg yoo xam ne kenn ku ko nattabli ci mbooloo mi toog amu fi ndax wetu ay bor lu fi la jëloon nit ñëpp la te commencé gis mu gental fi barab
dañ ko ne rek bu subaa gis nga xëy si nga fay mbaa nga rey mbaa ñu rey la mbaa nga rey loolu bari na ko tuxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk loolu fexe na ba seet na ci diggante nit ñi ak waa nguur ñi na fexe nag ba mu seet ci diggante nit ñi seeni morom boo ko defee rek jàmm dana fi am te jàmm rek ma ta fexe maa ngi koy jottali maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa say dénk murid yi itam ñu jàppale ko yépp lu ñu mën ma wal bëti ma nag ci sama bokki kilifa yi diine yi amul gan kilifa diine gu nekk ci Sénégal goo xam ne gii sa ndaw teewul fii kon nag loolu wane na ne li nu nekk yàlla nangul nanu ko ngeen nu leen doon def lislaam rek ko moom te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si nangu koo teebe si war na noo rafet njort ci ne yàlla nangu na ko kon nag mboolem kilifa diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant cant goo xam ne sama lamiñ mënu koo wax seen pay nag man awuma ko waaye yàlla mi ko am te jeexaliwul dara yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg kawe seenu njort tey ëllëg yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen gërëm leen sant leen yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak leen Sëñ Tuubaa jaaral lépp gis naa ko ndax ñetti fan nañi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool danaa leen ko dégtal dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko ku am loo ma jox ci sa bopp la ca des nga téye ko la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko la nga téyel sa bopp ma ba ko yow seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox leen Sëñ Tuubaa seen lépp kon nag wan na leen wóor ni nangul na leen seen lépp téye na leen seen lépp te kum téyel sa lépp dina yëwén ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam ni mu ko diglee mu di ko def li mu diglee weesu wajtahidu fii saaxati rahmaani haysu takuunuuna bilaa udwaan topp leen yàlla fu ngeen fi mën a ne ci ak noonu bañ a nekk seen diggante leneen ci leen jàmm na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam te ngeen sonn ci topp yàlla loolu doo nga am solo loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko yóbbante bi nag maa ngi ko yeesalaat seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa yi ñu yaakaar Sëñ Tuubaa yëpp teg nañ ci seen bët lu nit def ci murid yi Sëñ Tuubaa lay fay lu nit def ci Sëñ Tuubaa murid yi la war a sant làmmiñ ñu murid yi nag kon sant naa leen ci ñoom mboole seen yëpp digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf saa yeeg bët. gannaaw bu mu la nuyu mboolem ñi nga àndal su may tàmbali ay wax mooy Sëriñ Moustapha Bassirou ñi lu baax li nga wax ci moom laa lay gën a dëgëral ngir boo gisee muy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ ci yitteem la ak taxawaayam ak pastéefam ñi fi nekk yëpp ay rakkam lañu ñi tees di ay baayam waaye féeti dama ci wet goo xam ne ak nangoom moo tax mu féete wa moo tax na kon bala maa tàmbali wenn waxtaan ngërëm lu moo ko gërëm moom laa lay jëkk seereel ngir yow ñu jëflantee gulaa man lenn loo xam ne lu ci moom la jaar dikk ci man sa dikk bi itam waxtaane geeg ñëw géej bis beeg lépp ci moom mi la jaar ñun ñu ma féete ci sa wet gi ñu la ma féete ci wet yëpp yal na ko yàlla féete féete ma door a tàmbali nag wax nag tuuti wax ji moo di sant rek la def an boole ko lool ak xol bu sedd lii yéegi dañ ne cant googu nga xam ne sant naa ko maa ngi yéen a ko war a bokk cant gu wér la war a doon ci ñun ngir nit bu amee loo xam ne ngóoraam mayu ko yitte mayu ko ak njàmbaaram mayu ko war naa fàttaliku kon la ko may mu jàpp loola te gërëm ko te nun am nañu taxawaay yoo xam ne suñu waajur yu jëkk ya taxaw ga ñu taxawoon ci lislaam jox ga ñu joxoon yàlla seen bopp moom jox suñu taxawaay yi te jii kon nag loolu ak cant daf nu cee war gu wér waaye li cant ji rii nag dafa war a ànd ak jom nag war a ànd ak dolliku ngóorgóorlu war a ànd ak dolliku yitte ngir ñoom day bi ñu nekkee ci réew mi diine daf tasoon na fépp fu nekk diine nga sariyaatu musu fee jot koo mësa seen muy waaxu kaang foori la
ko sant Suroga ko sant keneen koo ma sa gis ci àddina Kanfoori la ay doomi soxna rek fi ne mboole suñu nit ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk maamam ay doomi soxna rek lañ yoo xam ne lislaam dañ daa xeñ di ko topp soo waaye nag tere wuute ndey kenn ku ne ci sa kër ngay gàmmoo ci sa kër ngay woree ci sa mpénc ngay julee doo fekk kenn fekk ci de bi mu tàmbalee yaari jàmbaar yooyu fi yàlla boole woon bu ñu laxasoo nangul yàlla lu ko kenn nangul nangul leen dal ci yàlla lu kenn nangul mu dal la ci yàlla la yàlla fabare diini di teg ci seen loxo baat boobu de taw yàlla googu foofu rek la jaar ba loolu moo waral mburu ne gis nañu weer wi ñëpp ne gis nañu ko mburu ne gisuñu ko kenn du ko nangoo gis loolu du lenn lu weesu defub yàlla defub yàlla boobu nag léegi dafa mënu koo dindi lu dul ñun ci sunu bopp ñun ci sunu bopp nag li nga war a xam moo di inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla moom lu yàgg du war mukk yaay bàyyi li nga doon def mu téye loxoom nga def ne dara war waaye du war man gannaaw bu loolu it yàlla du mayee nangu mukk ci àddina saa boo xamante ne may la ba yàgg nga gis mu nangu mu nga defee ne dafa nangu déedéet du loolu saalika bi anna allaha lam yakun muxayyiran nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim kon nag ginnaaw ñun li nu am doomu aadama mënu nu koo xañ ñu léef mënu nu koo xañ noo ko mën a xañ suñu bopp bu nu amee jom duñu ko ñàkk nañ téye li nga xam ne moom may li nu amoon te jàpp si ak suñu fukki loxo yaakaar naa ne bu nu ko defee suñu lépp day jàll loolu daal mooy li wóor bu loolu wéy it nag ñu xam ne yàlla moom buur la bu fi nekkal ñëpp waaye bi ñu fi nekkalee ñëpp it ñun ñi nga xam ne féetalee nañu roog moom nag mburu soxlaatee féete lan la dul yàlla ngir loolu mooy la baax ci ñun bu melaw àddina ñëwoon sax bëggunoo wëlbati génnee ni ci yàlla nañ ca delloo sunu bopp fasaasa li wér daal moo di yàlla na yàlla boole ci allasiina xaala lahumu naasu inna naasa xad jama'u faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu hasbunallahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin minallaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaanallaahi wallaahu zu fadlin aziim yàlla mooy li ma xam. bu loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp man Abdoulaye xamal leen ni man de am na tur wu ñu may wooye woo xam ne tem tëriwul ci man neexuma it dama ci amul benn pexe rek tur bi mooy wan mooy xalifa ji li may wax ngir xalifa dafa dul dara boo ko seetee ngir te dara ku nekkoon fi barab nekkatu fa la nga fa fekkee xalifa loolu nag man nay ku ne mën naa mel lu ne mën nay lu ne ba ngeen tiimee fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan ñu ne war a xam ne xalifa dootu dara man day ci ñu ne may xalifaam bu fekkoon la ma bëgg la ma yàlla defal du ma doon xalifaam naayibam laay doon naayib de ci natt bi mooy ko wuutu yilimaan te it ku ne xam ne fa yilimaan taxawoon lay taxaw te bu ñu déggee muy waxee danañu xam ne li yilimaan daa wax lay wax bu fekkee te waxatu ñu dégguñu baax mi ñu xam ne la ma doon yàllu rek la yàllu loolu ma gënal li ma waxuma ne am bu ma ko mënta am nag maa ngi ñaan di jaamu yàlla bu mu nangu ak jaamam di talib sëñ Tuubaa bu mu nangu ak taalibeem te seetlu ci sëñ Tuubaa ñu seey ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam te suñu diggante yéen yëg ne te yéen ñu ko ak suuf ci loxo saahiran wa baatinan أياس مني الله عند جولي إبليس إن ناديته بيا ولي di leen sant di leen gërëm di leen yëgal nañ ne yoon ñu ñun fi masaa ñëw rek yóbbante naa leen leen a fi man tey nag yóbbante yu ñëw dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom maa ngi koy wax ak ñoom ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax ko li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase te ku ci nekk bàyyi ay yitte bàyyi ak njaboot bàyyi kër te dara yëkkatigu leen lu may fas judoo lillahi wax budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dët
loola rek leen yëkkati indi leen fii maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen xamal ni leen di seenu pay de moom awu ba ko seenu cantit lott naa ci waaye nag yàlla moom am na lépp kon yàlla na leen fay yàlla na leen gërëm te dimbali mu walbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lan lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk dama bëgg nu bokk sant yàlla gërëm ko ngir yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen ren nag wóor na leen ne yàlla fàttaliko noonu yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp ku ko am wóor na leen ne yàlla la ko may wóor na leen ne ren yàlla may nanu ko kon nag nan sàmmonte li yàlla santaane def ko góorgóorlu leen ci asaka yi def ko na ngeen ko war a defee na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq ndax yàq kat yàlla tere na ko waaye li ma koy tere da cee dolli ne buggul ku koy def loo xam ne nag yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la loolu daal ku ne war na ko wattandiku leenu yàq nawet bi mu ngeen ko jëriñoo ci ni ko yàlla santaane génni ak yàlla ji li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq dana barkeel ci seen loxo te amaana it yàlla bu deetee def da leen di gën a dimbali loolu laa bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg ji ngeen jóg yéen ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag te nag dikk nag ci waxtaan léegi damaa bëgg mu wóor leen bu leen dégg mu ko alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent te kooku rasulullah ci mujj waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu mursal nga ci ña ngay waxal suñu yónni nga ci ña ngay waxal yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge njëriñal addina di ci jóge ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am lu ci yàlla santaane wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara àllaaxirata loolu lu suñu borom wax loo am sàkku ci sa kërug àllaaxira wala tan sa nasiibaka mina dunya surtout ci addina it bu ko fàtte kon nag koo wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira war leen wax lu leen di jëriñ ci addina kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari yu jëkk yi ak yu mujj yi ak ñeneen ñii xale di ci ñëpp yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak yàlla ba defee ne yow dong la sàkk loolu yàllaa ko wax wa kulluhum wa aati yi yowmal xiyaamati fardan wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag ku ne nag la nga indi aale lam la ca war a defal ak lam la war a def wax na ko te defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ jahannama rek la la yóbbu wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw fa ulaika lahum darajatun ullah rek la leen di defal daraja yi gën a kawe kon nag nun murid suñu gëm yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru na leen wóor ci ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel Sëriñ Tuubaa la nu topp Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag ku topp ci moom ci yonent bi nga topp danaa joxe li ko waral ku jaayante moom it yonent bi nga jaayanteel te ku jaayante yonent bi yàlla nga jaayanteel inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha man ittaba'a rasuula faqad ataa'a Allaaha kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte lu mu xëyee rek la
ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy sëriñ Mamadou Moustapha bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy sëriñ Fallu bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy sëriñ Mouhamadou Lamine bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy sëriñ Mouhamadou Bassir koo xam ne koo jur tuddee ko nag wóor na la cëng nag keneen amul ci yow objet loolu kenn nag nattabliwu ko jox na ko léppam doora wëlbatiku nag moom ci boppam moom sëriñ Bamba Sall la tuddam Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba gis naka tey sama diggante yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu yàlla donc boo xam ne bi day liggéeyal jaamu yàlla bu mag bi jaamu yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha tax nga naa subhaana allazi asra bi abdihi layla muy rasulullah loolu rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la ndax yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxoom kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut kon naka jekk di ci ko liggéeyal masi su ko noppee xëyee la ko gontal ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko te ci moom dong nga ko mën a jël waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul dahaani li ixdaami nabi hubbu saatihi dahaani ila mati nabi hubbu saatihi liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tag yoon koy tag yëpp bëgg jëm ji rek la dara doolu ji loolu it wéral na ko ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xarban xadiman lahu mustaniri sanada loolu ko bind deseeloo kooka lan kon seene ci yonent bi kon di gama yonent bi natteer li wunu na ku ko jàpp rasulullahi nga jàpp ku jàpp rasulullahi yàlla nga jàpp ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amut aw tur rek la loolu na leen leer murit aw tur la sëñ Tuubaa mooy jëmm ji tur wu ne jëmm lay wut lay woo koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit boo ko bàyyee dootoo tudd murit bu ñu la dee wax murit moo tax loolu gën nattaliwu ko kon nag mu leer leen ni leen li ñu jëflante taalib yi lu leen war a leer la lu ngeen war a xam la dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit li muy def ci nit mbooloo topp ko bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari rakaa moo ko gën a jafe kooku kon mel na kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan te loolu li ci firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sañ ndax moo joxe tur moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko ñii dañoo far bi fas fekk ko yónnee xam la gën a ñu yóbbu ca suuf ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen béj am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañ bu jëndee yóbbaale ko waaye ban murid bu dëkk fenn bu ko digalam doolul foofa amul kenn ko topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul loolu na leen wóor yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante mag àddina yett rek lañ ci gisam mu ngi téwoo ko amatul yenteel taalibe yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom ku mu ci ma sa toogal wan na la ci boppam wan la ci sa digg ak yàlla wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di moroom loolu wóor na yëpp kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina li ci daal mooy alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pàggteefu àddina dañu koy indi jóor ko nit ak jinne malaayika ñëpp gis ko ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggteef moom ñu jóge ci yàlla jëm ci yonent bi ci jëlu sat loolu moo waral mu daa ko bindu
di ko jàngul dëkk bu mu mos a nekk ci àddina kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon bu ba tegee ñu jàng ko yaari yoon fu mu mos a sañ ci loolu lañ fay def banjaare bi loolu du fa jóg tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bés bu ñu ne dañ fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan jënnagul te dëkk bi lee mu am téeméer rek waaye loolu jënnagul loolu kon wan na leen ne moo séddoo alxuraan mel na it nag ne séddoo ji mu séddoo alxuraan am na lu ko ci yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp ngir toog ne fii ni benn taalib bi ci taalib yi xam na turam xamul santam xam dëkk ba mu dëkk bind ab kaamil wutal ko jëfee ak mu ko ci malaanum séer jox ko kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax nit sax mas naa ñëw jënd pañe bu guro jox ko mu ne ko loo ci jublu mu ne ko damay di gën bëgg nga guro mu ne ko yóbbul daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génnee man de suma mandargal ci bëgg daral dul yàlla yonent borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko yow de si kaamil bi wow na lool fa farixan kasatun bi ci suratul baqara rek nga fàttee sadda wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkoon ci àddina benn li ci des na muy Tuubaa ji nit Tuubaa moom juróom-ñaari at la fi dëkk ñu jële ko fi dellu si at yu fi ba wuy ji boromam waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mi ngi naa rabbi stajib waltu ko mil maana waytu lada Tuubaa la fi bi katuna fii kabudiyana mi ngi wax yesir jox yi li Tuubaa wax mi li wax ni astawara wal ko tibli sama iskaan ku mu juri fi la dëkkuloo fi nga yaroo fi nga jàngee fi la ñëppam dëkk waaye da tubaraace gone de am na ci dëkk bi ndax man ñu ne atum kayit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko taasan di ko naan ngir ñàkk ndox fekk naa fi bu jigéen dee sebati ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebat na ngir bëgg koo naan mën naa leen du ma leen mën a jox yëpp ngir dama ci yóbbu sama xar loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji toog naa ci Tuubaa ji itam bu ñuy séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax day daw yooxu ne daa jëm lenn luy leer de su ko gis loolu fekk na ci Tuubaa ji ab sanc nag balaa te juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexeetu sanc ba mel waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba di lu yokk ci sanc ba xam na ko léegi nag Tuubaa li ko sëñ Tuubaa doon fonk li ci njabootam gi doon dëkk li mu fi ñibbisi ñëpp a ne fi gisuma lu ci dolliku ci biiru moomagul suñu bopp lan ndax gis naa rek weesu wutan di village ci biiru kàndam jaraaf yi fi dëkk xam naa fi jaraaf bi ñu wax maam kootar mët saw moom ci lu laa ko fi tegoon xam naa fi jaraaf bi ñu wax mbaar xam naa fi jaraaf bi ñu wax mbaar boobu ma xam dëkk weesu foofu waaye loolu lépp sëriwut nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala ana dawlata nasara intaqala min huna min aydihim ila aydi xayrihim ñu di ko jàng di ko gis mbir noo xam luñ fi moo ne nasaraan yi dana doxoo fii ci seen loxo nekk ci yeneen i loxo xamul woon ñoom tey nag bi réew mi moomee boppam ñaari président fi amagul ci li ma gis bu jëkk bi li mu def ci dëkk bi gis naa ko ndax kàntangu Kayel ak kàntangu laa ñooy dëkk bi département léegi am département yooyu nga tuddee am na fi ñaar fukki at def na ci ñaar fukki forage kon mel na ne at mu ne forage la fi des gannaaw boobu ci bàyyi ko ci ko fi wutu juróom-yaari at la fi amagun dolli na ci fanweer ak benn ci lu ma wóor comme neex booy boo ñënd sa bopp Tuubaa ji itam man du ma wax lu ma leer rek laa ak forage la fi ñu juree ko fi ak marché léegi leneen lu fi ne ci ko fi def mu su fee taxaw léegi ñu jëre dara kon nag bu ndey gor ñun ñi nga xam ne noonu lañu ko defal noo ko war a wax tey jii lu ma ko tëgg nekk ci département bi juróom-ñeenti forage bi ci biir dëkk yoo xam ne moo ko def ci fi bàyyi ko bi mu fi bàyyi ko ci wàllu kër docteur infirmier d'état la fi bàyyi woon la jëkk loolu bu fi nit masa gaañu am rat la ñu dëgg rek tay ci loxoom
infirmier d'état bi moo fi mu jëm moom la ñu wax boobu ñëw fi diiru ñaar fukki at yi mu fi ne kooku la fi def kii def na fi ab hôpital kooku ñu faj la ci tund yi yëpp loolu jëf la ñu war a wax li ci dolli ko itam mu di wàllu lamp yi yegg na ci téeméer ak ñaar fukk ci ay kilomètres yoo xam ne ay buumi lamp la ci dëkk bi li nga leen Daaru Manaan ba Tuubaa bi loolu leer na man nañ kon nag jooju jëf ju set la te lu si jëf sëñ Tuubaa lañ ko jëfal loolu na leen wóor ndax département bi moom dëkk bu ci ne amoori dafa dem sëñ Tuubaa jox ko ndigal moo sañ ci fa kër nekk fa kon nag lu ñu def ci département bi sëñ Tuubaa lañ ko def kon nag ma di leen xamal ne su fekkoon toon ne doomu aadama mooy fal bu wóor day danaa leen wax leen nan ko fal te bu ñu ko folli waaye nag ginnaaw doomu aadama moom mënu ko yàllaa koy def yàlla moo ne allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansihul mulka bi man tasaaw mooy buuru buur yi mooy jox buur ku ko neex moo koy jox moo ko génne ci ku ko neex ginnaaw loolu moom liggéeyu yàlla du liggéeyu doomu aadama waaye kon nag am na lu doomu aadama man carte yi nga xam ne war na koo soxla ci ñun daal ku ko ci mooy yàlla wenn rek fa yóbbar ba loolu na leen leer te ma di leen yëgal ne murid bi waaxu soli daal dam di dox rek ku ko neex di sangam waaye murid bi ñu tëlee ci jàpp ba ci man ñu gën a bon sax ku mu neex may fitiri bëree murid tey dox waaye daal murid bi ñu tëlee ci jàpp jëmee ko àllaaxira ku ko ne am nga sang bu dul sëñ Tuubaa waaw bu mënoon a jóg ñëw doon mën a jógee bu jógee du fa bu yàq des li xaw dal ci sa kaw loolu kenn na fi sunu borom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur kon bu fekkente ne neex na leen gëm leen ku mu naqari weddil waaye yàlla day bi mu ko waxee ba àggal boo toppee fal yakfur jëleen ca teg yaakaar naa ne yeddi du am solo boo ko toppee ba ci bii sa saabu wa saa at mur safaxan da nga xam ne mutu ko fal yu'min ci lam ca teg boo ko toppee ba ci nihma sawaabu wa ahsanat mur safaxan da nga xam ne gëm a gën loolu rek laa xam ci war leen ko wax ginnaaw yàllaay fal buur daal li nga xam ne noonu moo ci sunu wàll daal nañ ko def bu ko kenn moo yàlla saw kàddu murid bu ko moo yàlla saw kàddu rek war nga sëñ Tuubaa loolu la li kon nag lii laa la doon seereloo lii laa la doon seereloo ngeen seere ko lii rek laa war a wax ak ñi ma waxal doon leen ko jotti di leen xamal nag ñu leen indi ay du la weesu loolu na leen wóor sëñ Tuubaa la génn ko jëkk tey loolu man mën naa koo xam am naa ci firnde yu ma leer yàlla na yàlla saxal ci jamono ci sutural ci musal lu ci dimbali ñu ci barke lépp ginnaaw waxtaan wu am solo wi ak kilifa yi nga àndal yëpp ñu di ay ministre ni yow ak ñi nga xam ne duñu ay ministre maa ngi leen di delloo nuyoo di leen sant di leen gërëm di gërëm lool nag président Abdou mi nga xam ne tànn na leen yebal si leen fi ci sunu xew-xew bi te fekk ngeen di ay xarit ci kër gi ñu wóor ci nit bu xewlee nga tànn ay xaritam yebal ko ca won nga ko ne defoo naa la li ngay def ànd naa ci léegi nag gannaaw nuyoo bi dama leen di yóbbante boo xam ne wax ju gàtt sax lay doon waaye ju wér ci nag lay doon xamalal leen na ko ni ko nun day gërëm nañu ko ngërëm li itam jëfa ma ngir daf noo jàpp ba nu xam ne jàpp nañu mu jàppale nu ba nu xam ne jàppale nañu kon nag na ko wóor ne jàpp nañu ko jàppale nañu ko te lii ma wax dara la du ko dindi lenn rek ko mën a dindi de te fooguma ko moo di jàpp gi mu nu jàpp
mu dellu si gannaaw ba nu xam bu baax a baax ne jàppatuñu wa illaa jàppale gi mu dellu si gannaaw ba mu wóor ñu cëng ne jàppaleetuñu te boobaa itam duna ko fayee xulóo duna ko fayee mer li yàlla santaane rek la ñuy def inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi ci digganteem ak benn jaam ndara di jaam baa soppi ci tonam jàppante woon ak yàlla rek fii ma yegg ak yéen ci ay wax nag ñëw ngeen fi ba tey te yëgguma ci waaye man dama dul wax lu niwul fi man du ma wax lu may jot du ma wax lu ma defee jàppale gi daal wóor na ma jàpp gi it wóor na ma kon nag sunu jàpp na leen wóor sunu jàppale leen na leen wóor ñaan gi nga xam ne itam yaa ngi koy wax bëgg nu defal leen ko bu nu amoon benn ñaan gu nu ñaanal sunu bopp rek dal leen koy ñaanal fasaasa boole leen ci waaye na leen wóor ne ñun amuñu ak ñaan gu nu war a ñaan kenn rek a jógoon taxaw ñaan yàlla ba yàlla nangul ko di lu tasaaroo ba daj ñëpp kon nag ñaan googee noo ngi ñaan ngeen dugg ci biir ba li ngeen bëgg ngeen am ko léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bokk ci taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nañu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kana yàlla dafa fab portolem wan te nattabliwut ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf ñu ngi koy téye te dana leen ko jottileer mu wis penc ba ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nu nettaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na digg bu mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolli saa du ca wàññi ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañu dara lu leen ñetteel ci moom wal fas bi tan bu bëgg fi fu aji uhuba xayral xalq fi tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund at mu ca génn ni te limba te dootu del si weer yi nga war a dund weer bu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu dellu si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di xam nag yitteem jëpp demee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem muy jëflante ak jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbati weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla
mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jotaayam wóor na leen ne nelaw yu guddi ginnaaw ba mu fi bàyyi ko la ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukk di woote nee na nangam ñu leen ñu barab sangam ñu leen def barab sangam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla nga di ko def ni ko taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defante moom kon nag sëñ Tuba amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Tuba dong la ñu yaakaaru ñu mujj moom te barke bi tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ci sonn lépp jomam may nu ko li ñuy ragal jomam fegal nu ko kon war na noo xam ne ñëpp ci moom rek kon war dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal li ñu gën a wóor dana daal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñu bakkan nga war ñu yóbbu àjjana loola yàlla nangu ko daal di ne inna allaha ishtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi moom dugal bu yàlla lu wuti ba loolu amee yàlla daal di loolu saaba yi la ko yàlla wax wëlbati ko daal di wax ak yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydiihim ñu jaayante yow yàlla lañ jaayantal seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxo yàlla daal di wëlbati ko digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag ñoo koy noppee def morom yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti n-nabiyyi ولا تشروا له بالقول كجعل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. sëñ bi doon liggéey bi mu si yàlla la moom daan na ko def yàlla it la doon di santal si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn ndax kuy ñaan ba ñaanal réew mi nga dëkk naa wax kasiran xewaati asal bëlëri wala xaw wala tak ni xam nga yi bàyyi wala mu ngeen fi gis moomam bu leen ko nattable te kon nag liggéeyal ko rek la war naan ko fas yéene liggéeyal ci fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañ ma ndax ku ci yam yow rek ay ànd kenn yóbbu nga sa jëf rek ngay àndal loolu mooy li ñu wër gannaaw bu loolu wër nag man dal leen tuuti xamal leen ñu ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokku buñ ci war a yokku goo xam ne ñi sa ñaari téeméer danañ ci mën a jëlee ko ci ñu li mu la koy war a liggéey dana jege milliard imaam yëpp danaa ko ci def digal na tey ba bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def ko ci maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen xamal ne lépp lu ñu jàpp ñu ne Sëñ Tuubaa moom mooy suñu lépp si doon ko lu ne ñu jox ko suñu lépp te bañ koo booleeg lenn lu ñu jàpp lu njum te rek la ci moom moom rek ko fi ne moo doon jëfal yàlla boo mu jëfal yàlla kenn mën na ko ay bi amul ku ko doon waxal kon nag sant ko rek la war ak topp ko ak wéy si ndigalam loolu daal laa leen di yëgal subaam du neen ishtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi moom dugal bis bu yàlla lu ko tudd ba loolu amee yàlla daal di loolu saaba yi la ko yàlla wax wëlbati ko daal di wax ak yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydiihim ñu jaayante yow yàlla lañ jaayantal seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxo yàlla daal di wëlbati ko digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag ñoo koy noppee def morom yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti n-nabiyyi ولا تشروا له بالقول كجعل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون
إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا المغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon ñu wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa yaakaar ko àddina yaakaar ko àllaaxira dong lañ def sëñ bi doon liggéey bi mu si yàlla moom kenn ko def yàlla it la doon di santal si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn ndax ku ñaan ba ñaanal réew mu nga dëkk naa wakka seen xibaati asa bëlëri way xaw wal tak bi xam na kër yi bàyyi woo leen ñu leen fi gis moomam bu leen ko natt la te kon nag liggéeyal ko rek la war nan ko fas yéene liggéeyal ci fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañ ma ndax ku ci yem yow rek ay ànd kenn yóbbu nga sa jëf rek ngay àndal loolu mooy li ñu wër gannaaw ba loolu wéy nag man doon leen tuuti xamal leen ñu ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji ci li ko war a wër ak marba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk boo xam ne ñun seen ñaari si ci nekk bàyyi ay yitte bàyyi ak njaboot bàyyi kër te dara yëkkati bu leen mooy fas judoo lillahi wax budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dut loola rek lañ yëkkati indi leen fii maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ko seenu cantik lott naa ci waaye nag yàlla moom am na lépp kon yàlla na leen fay yàlla na leen gërëm ci dimbali ma wëlbatiku nag sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesu Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk damaa bëgg nu bokk sant yàlla gërëm ko ngir yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen ren nag wóor na leen ne yàlla fàttaliko nanu yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp ku ko am wóor na leen ne yàlla la ko may wóor na leen ne ren yàlla may nanu ko kon nag nan sàmmonteeg li yàlla santaane def ko góorgóorlu leen ci asaka yi def ko na ngeen ko war a defee na sell te li ci desi ngeen bañ koo yàq ndax yàq kat yàlla tere na ko waaye li ma koy tere da cee dolli ne buggul ku koy def loo xam ne nag yàlla da koo tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la loolu daal ku ne war na ko wattandiku leenu yàq nawet bi mu ngeen ko jëriñoo ci ni ko yàlla santaane génne ak yàlla ji li ci ngeen téye ko te bañ koo yàq dana barkeel ci seen loxo te amaana it yàlla bu deetee def da leen di gën a dimbali loolu laa jëkk bëggoon a jëkk waxtaan ak yéen ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg di ngeen jóg yéen ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisu Sëriñ Tuubaa bi kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci loolu moom lu may sant leen ci yéen ñëpp nag te nag dikk nag ci waxtaan léegi damaa bëgg mu wóor leen bu leen dégg mu alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent te kooku rasulullah ci mujj waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne fekk di li déglu mursal nga ci ñu ngay waxal ñu yónni ñu ci ñu ngay waxal yàllante nag nga xam ko may wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge njëriñal addina di ci jóge ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am yàlla lu ci am lu ci yàlla santaane wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxirata loolu la suñu borom wax loo am sàkku ci sa këru àllaaxira wala tansa nasiibaka mina dunya surtout ci adduna bu ko fàtte kon nag ku wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira war leen wax lu leen di jëriñ ci addina kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñu bari bari yu jëkk yi ak yu mujj yi ak ñu ñeneen ñi xale di ci ñëpp yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak yàlla ba defee ne yow dong la sàkk loolu yàllaa ko wax wa kulluhum wa aati yowmal xiyaamati fardan wax na it ginnaaw da ngeen ku ne dana dikk si moom nag ku ne nag la nga indi ale
lam la ca war a defal ak lam la war a def wax na ko te defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ jahannama rek la la yóbbu wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yu fa ulaika lahum darajatun Allah rek la leen di defal daraja yi gën a kawe kon nag ñun murid suñu gëm yàlla ak suñu jëf ji lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru na leen wóor jëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel Sëriñ Tuubaa la nu topp Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag ku topp ci moom ci yonente bi nga topp danaa joxe li ko waral ku jaayanteel moom it yonente bi nga jaayanteel te ku jaayanteel yonente bi yàlla nga jaayanteel ina li seen yu bàyyi noona ka inama yu bàyyi noona Allah man it sini rasoola fa xadaata Allah kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonente bi laa bëgg na wax ren diggam ak yonente bi defut loo xam ne da koo compté lu mu xëyee rek la ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Lamine bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Bassir koo xam ne koo jur tuddee ko kon wóor na la cëng ne keneen amul ci yow objet loolu kenn nattabliwu jox na ko lépp doora wëlbatiku nag moom ci boppam moom Sëriñ Bamba Sall la tuddoon Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall mu koy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba bisa naka tey sama diggante ak yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi yàlla seeraloo naa ne la bisul tey def naa sama jëmm ak sama tuub muy jaamu yàlla donc boo xam ne bi nag day liggéeyal jaamu yàlla bu mag bi jaamu yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha tax nga naa subhaana la si asra bi abdihi la muy rasulullah loolu rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la ndax yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxoom kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut kon naka jekk di si ko liggéeyal ma si su ko noppee xëyee la ko gontal ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko te ci moom dong nga ko mën a jël waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonente bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul daxaa nii li ixdaami nabi ubbu saatihi daxaa nii ilaamati nabi ubbu saatihi liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tëj yoon koy tëj yëpp bëgg jëm ji rek la dara doolu loolu yëreel na ko ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayiduna xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi sida uloo xarban xadiman la wa mustanari sanada loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi kon di dama yonent bi nattab li wul ne ku ko jàpp rasulullahi nga jàpp ku jàpp rasulullahi yàlla nga jàpp ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la loolu na leen leer murit aw tur la Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji tur mu ne jëmm lay woo koo xam ne bi ñu ko jàppagul doo tudd murit boo ko bàyyee doo tudd murit bu ñu la dee wax murit moo tax loolu benn natt bi kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflante taalib yi lu leen war a leer la lu leen war a xam la dafa wax ne moom day fam mbooloo tofal ko nit li muy def ci nit mbooloo topp ko bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg li muy def ci nit toppee ko itam def ko julli ñaari raaka moo ko gën a jafe kooku kon mel na tam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan te loolu li ciy firnde moo di dëkk mu murid boo gis ci àddina moo ko sanc ndax moo joxee tur moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko ñii dañoo far bi fas tekk ko yónnee xet la ko dañuy yóbbu sa suuf ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen denc am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bëgg lee yóbbaale waaye ban murid bu dëkk fenn bu ko digalam dalul foofa amul kenn ko topp kenn nit koo xam ne bu Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul loolu na leen wóor yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ ci gisoon ñu gisee woo ko amatul yenteel taalibe yi ko topp ak yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom comme ci ma sa toogal wan na la ci boppam wan la ci sa digg yàlla wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn
benn taalibe bu bëgg di morom ma amul ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di morom loolu wóor na yëpp kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn kooku xon wane na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam teggis li ci daal mooy alxuraan moom dafa wax ne yawmal xiyaama ci kenn ku ne sa pagg téefu àddina dañu koy indi jóor nit ak jinne malaayika ñëpp gis ko ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama paggu téef moom mi jóge ci yàlla jëm ci yonent bi ci jël kat loolu moo waral mu daa ko bind di ko jàngoon dëkk bu mu mos a nekk ci àddina kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon bu ma tëggee ñu jàng ko yaari yoon fu mu mos a sañ ci loolu lañ fay def ba njaay dem ngeen loolu du ko jóg tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bu ñu ne daañu fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn takkusaan génn gu ci dëkk bi lee ma am téeméer rek waaye loolu génn gu loolu kon wan na leen ne moo séddoo alxuraan mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp bés toog ne fii di benn taali bi ci taali bii xam na ku doon xamul santam xam dëkk ba mu dëkk bu dee ab kaamil wutal ko jëfee ak bokk ci malaadum seet jox ko kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax nit sax ma saa ñëw jënd pañu guro jox ko mu ne ko loo ci jublu mu ne ko damay dégg ne bëgg bu guro ñu la koy yóbbul daal di wërlu kër gi ni fu ñu guro ne nañ ko génne man de suma mandargaal ci bëgg dara dul yàlla yónni borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko yow de sa kaamil bi wow na lool fa fari xam kastakum ji ci sóoratul Baqara rek nga fàttee sabda wallahi xasin bañ fi ubbee noonu la kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag Tuubaa moom juróom-ñaari at la fi dëkk ñu jële ko si dellu si at yi si ba ñu ji boromam waaye diir bi li muy nekk ci àll bi ñu ngi naan rabbi stajib waltu ko nil maana way turara Tuubaa la si bi katuna si sabul yaana ñu ngi wax yesati jox ni di Tuubaa wax mi li wax ni astawara waltu tibli sama iskaan ku mu di fi la dëkkaloo su nga yaroo su nga jàngee fi la ñëpp a dëkk leen xamal ne ni leen réew mi moom lu jàmm du fi am kenn mënu ko fi indi ku fa moon ay ba ko fi indi ayut du la weesu loolu na leen wóor sëñ Tuubaa la génn ko jëkk tey loolu man mën naa koo xam am naa ci firnde yu ma leer yàlla na yàlla saxal ci jamono ci sutural te musul ñu ci dimbali ñu ci barke lépp aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bii di leen jégalu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen ginnaaw bu ma leen gërëmee nag sant leen maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm genn gi ñu ngi jëm ci waxtaan bi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la ak diggante sëñ Tuubaa ak yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle ak suñu diggante sëñ Tuubaa nag yetta yooyu rek la li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane kon gën a leer ndax lu nu amal njëriñ di jaa bàyyi ko moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum dafa daal di wëlbatiku daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom te sañ nga caa jaar la nga ca bëgg a def nga def ko mu daal di wàccee yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax ba mu ko defee nag bi lëf li yegsee te daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne daal di xëy rek ne tey ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuut boo ko defee fa lillaahi alhamdu boo ko deful
ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di daal ci sa kaw ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu si moom daal lu muy def mooy li yàlla santaane rek ci la mën a ànd ku ci jiitu mu topp ci ku ci jiituwul mu jàpp boppam ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub nga ne ko man de mën a guma ko mu daal lay xamal nag ne la lu mën a ñàkk wa ilaa laaj naa la nangam lim boobee mu la wax nga daal koy wax awuma ko mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee di dellu siwuma mooy li ma moom te loolu ëpp de lii ma la laaj su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon kon nag tuub naa ñu yendoo loola ba ngoon Seydina Jibril daal ni jëpp nag daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asra hattaa yuskhina fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun min allaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawhul mahfuuz lamasakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim fakuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna allaaha gafuurun rahiim yonent bi daal ne ñoom kenn fa mu doon waxee dem ba ci Sidina Omar daal di ko ne al-haqqu ma'aka alaqu maa Umarin ji loolu ko indi Farox ji ñu ko tuddee loolu ko indi kon nag nekk ci dëkk bañ caa wér ak métti ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jógan loolu faaw lu war a leer la kon nag nu itam bu ñu jaayantee Serigne Touba te ni gaa yi yonente bi defoon rek la ñu def anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox li nu wuute mooy ñoom dañ leen daal di laaj ba kañ ñu fi saate rek noonu suñu jaayante jëm suñu giiru dund kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko moomunu suñuy bakkan moomunu suñuy alal suñu lépp Sëñ Tuubaa ko loolu la ñu wóor gannaaw ba loolu wéyee nag ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaaw ku yàlla booleeg moom sant yàlla rek la war ngir moom day di gëm ak yàlla yeggale ca ba noppi yeggale ca rek a ko dese yàlla nu bokk ci ñamu ci yeggale ndax wax na ne xaw si yëfi daar yi ni ma asaaw bi ko nii yaxluqu maa yasaaw wax na ne siitu la ci saa al ilaahu wal ilaah yasaaw maa siitu bilaa durrin wala koo xam nag ne sa diggante yegg na ci yàlla yegg na ci loo sooba yàlla di sa coobare te bala laa dara soob ci coobareel yàlla foofu mënu sa waa weesu kon nag mu wóor leen ngëm nañ ci lu wóor jàpp nañ ci lu wóor ñu ngi ci teg nag sunu bakkan te it ni moom day dafa fekk mos a def ba mu ñëwee fekk na ñu daal des fois liggéeyal yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee woon waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg bu ngoonee nga gontu gon bu mu jël bu guddee nga dem nopp loolu moo doonoon liggéey yi moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan fab léppam dox kon nag noonu doo mën a war na itam lu mu def noonu defuñu lu mu war a def gannaaw bu loolu wéyee nag ma sant leen gërëm leen ñaani yàlla nag mu dimbali nu taxaw nag ci liggéeyu ren yàlla ñaan yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatuñu góor te dimbali nu dimbalal sayid ak loolu basi te lii nu yaakaar ci Sëñ Tuubaa di ko wut mu nga ko teg ko ci suñu loxo liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag moom itam tàmbali nañu ko fukki weer ak juróom yett ci lay war a sotti loolu moo nekk te contrat ba buñ ci yeggee jàmm leneen la des si defati waaye boobu wàll dana féete jërë ngeen jëf baal leen wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ndokkeel ci bés yi maa ngi leen di balu ak bëgg suma waxtaan tey ba nga weesu yaari yëf rek sant yàlla bu wóor ak bañ a naagu yéen dem wenn waxtu di ko seen waxtu bu ne suñu borom bu dee wax ni laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamian bu ko dee wax bakkaar bi ñu tuubee tax ñu di ko wax ndax bakkaar bi ñu tuubee day mbind la moo xam ne tuub rek ko fa mën a fare kon nag loolu war naa waral ñu sax dakk ci di tuub te gis naa ne ñun doomu aadama li ëpp ci ñun suñu tuubale wóor rek mbate nu jàqee waaye kon lu nu war a saxal la ngir ci njàqare lañu dëkk ngir waxat xalaqnaa l-insaana fii kabad loolu la suñu borom wax ñu leer leen ni yàlla moom
moom mu ne allahu yafalu ma yuridu rek la noppi ci lépp kon nag waxu wëlle si bi ngeen gis rek la ca topp jenn doomu aadama ñu ni ko yàlla rek ko mën kon nag bu waxee ne waxu wëlle si bi nga sirul xayta min jox bi ma xamatu te leen suru rahmatahu waxu wëlle yu am ni dama wàcce ndox ci ginnaaw boo xamante ne naagu ngeen ko ba noppi nag taxaari yërmandeem kon bu kenn sàkk nag loo defee ne foofu la yàlla wala jaarare lenn fu mu jaar rek fa la man maa ci sant nag te maa ci seen yërmande yàlla ñooy doon dimbal te dëkk ci tuub yal na nu yàlla jéggal yal na nu yàlla dimbali yal na nu yàlla suturaal yal na nu yàlla musal yal na nu yàlla saxal ci sëñ Tuubaa ñu lay ci ñu digalam génn ci ak tëram saahiran wa baatinan amiin assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu rahmatullahi taala wa barakaatu ndax dañoo leen sante ginnaaw bu leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu leen baloo ak ñu waxtaan ñu ay kàddu yoo xam ne waxtu bi xas na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dañuy jëm ci yaari fànn bu jëkk ji mooy ndigalam Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp mu war koo sàmm ci suñu biir dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu yu ndigal ñun murid lépp ñoo ko bokk na fàtte leen ko leeral leen julli bi nga xam ne dara digal ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu koy sañit dañu ko dul def la ñuy def moo di ñu ngi Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na fii sax baan toll fii su defee bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man de wenn weer du dem ci tedd ñu ne wenn weer du ñëw ci ñu ne déglu leen sax baa ngay tàggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la seeni bu jëkk ci weer bi da ngeen seen li ñu weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko da ngay gisee weer wala ñu sëñ tuuti na suñu bañ a woor ña ko dégg suñu xëyee koor it ba ci bëccëg ba ñu réew ñëpp dañoo dox ñu waatu rajo yi tey ko tisbaar lan dox mboolem lii na def lan la loo xam ne ëgg nag kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu ci ñëpp ay seere la ñu li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sufale te lañ di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramadaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan sooru ramadaana la ci unti ci alxuraan di ko ko xamal dafa nattoo wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wër loo xam ne na ngeen ci jàpp te di leen ko bay ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen napp te fal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal fa leer ndigalam loolu ko bañ ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yaakaar leen turu Sëñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ñuy jëm mboolem taalibe yëpp marché te xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murid nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñu war a yem loolu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmali Sëñ Tuubaa digee nga di ko def ñun de loolu la ñuy def te duñ ci jóg li ñuy def nag soxla wu ñu ci sax wéttal li ñuy daal mooy li ma war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digalee moom la ñuy sàmm di ko def xamaloon nañu ne ku bëgg di ak sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ak sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ne topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesee seen dooloo ci sa gannaaw loolu maa kan koy joxe ngir yàlla foo geesee ci colokaata mu jox ngir yàlla loolu am teete loo koy joxe ngir yàlla ba wér ëtt bam dajj ci colokaata mu tax loolu Sëñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dafay jaar ba jàll doo ko wax kon nag lan mooy ci ndigal Sëñ Tuubaa yi te ñu wér leen ci ñëw tee seen njëriñal adduna tee seen njëriñal àllaaxira nag ndax ñun ay murit lañu te yëguñu ci biir dana fas yéene di saa def bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi
di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne yooyu su ko wax koo dëkkal ci réew mi di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yi benn bu ma ubbee ci benn bu ma réer ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax la mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fee nekk ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dana dénkoo de pour ñu bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu duñu ko soow waaye nag bu tere dana am nag li nga xam ne bu leer ay murid lañu de te duñu doon lenn lu ñu murid ay saadix lañuy doon te duñu doon leneen lu dul saadix waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ëpp jur ak jur la doo si jëre fa la neex ñu jël aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee ni ay Sénégalais lañu yée kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moomatu xëy na judiciaire ba ko moom bay ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu laas mu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali kenn du ko dégg suñu baat dégg suñu ko nekk déglu leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te lu mu murit ne jàpp ñu ay Sénégalais rajo bi bu mu fi jaaree si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen wala tegin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ne la ñu nga baaxoo saa boo xamante ni bis ñu war a woor ñu nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisu koor rek mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle ngir liggéey li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sama day awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk ambassadeur am na fi ku ko fa nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko ci faaru ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee li may si yàlla Sëñ Tuubaa yi dëgg sama wax wala tey sama wax amul njëriñ seen dëkk jullit yëpp seen dëkk taalibe yëpp ginnaaw bi ma leen nuyoo jotal leen sama cant maa ngi dégg sama ci waxtaan ak yéen su fekkee màggal bu mag bi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuubaa te ma war a doon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yi moom dara doon bisu Talaata war a doon fukki fan ak juróom ci weeru tubaab yi moom ba tey di dagal bisu Talaata màggal googu nag man ci waa wax ak yéen rek lay fàttali xamal leen yéen màggal gi doo ci wax gën a rëy te di ko def fii ci Tuubaa wala lu aju Tuubaa yàlla Sëñ Tuubaa rek tax doo ci ko def màggal Sëñ Tuubaa tax doo ci ko def xoramaat Sëñ Tuubaa tax doo ci ko def waaye màggal ji moom day ndigalul Sëñ Tuubaa li mu jubloon doo ci ko def ci kaw ndigalam la ko tegee loo xam ne lii dafa fee nag di ko def sant yi di ko def santaane woon na ne képp koo xam ne ci sama ndëg sa ndëga fu mu la fekk loo mën nañ ko ci def ba tax na kàddu yooyu mu waxal bàyyi ko fi moom la ñuy sàmm ñuy màgg day si bisu kii bi nag nga xamante ne nag bisu bi mooy bisu ndëgam kon war ngeen a xam ne bisu ndëgam mooy bisu ndëgam taw bi yëpp ndax suñu ndëgam yi ci biir ndëgam donc kon nag su daal bisu ndëgam nañ ko def muy suñu bisu ndëg te wax ko suñu bisu sàkkuteef ci suñu bëgg-bëgg adduna ak suñu bëgg-bëgg àllaaxira bu ko defee dañ ko bëgg dana ko am lépp bis la boo xam ne bii nag lépp lu ci waaye sàkku dafa mën a xam lu ko waaye suuf attan na ko dana ko mën a yóbbu kon nag li wér moo di kenn nekku ci bëgg faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ëllëg lu ci waay bëgg du ko ci sàkkoo dana ko am loolu lu mën a tëbliwul la gannaaw gi loolu yooyu nag am na lu ma ko waxoon ak yéen daaw yëpp waxoon ko yéen daaw wala rek laa leen di fàttaliwaat loolu itam waxoon naa leen ni leen fii ci Tuubaa day am naa pas-pas bu defaral fi Sëriñ Tuubaa dencukaay yu téere boo xam ne am naa pas-pas mu doon dencukaay bu rëy bu rafet loola àgg na xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba li am ci ay téere yoo xam ne ñuy téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida war naa dem ci téeméer ak fanweer junni téeméeri junni ak fanweer ak lu topp loolu topp ñu ci ba noppi te feesagut waaye bu ma amee million dana fees ci dara waa bàyyi mu fees loolu jàll nañ ko ba noppi kon nag ñu jëm na ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon doo ci fi jàng alxuraan di fi jàng xam-xam di fi jàng taalibe
moom itam na ma leen ko waxee woon rek na laa ca nekkee yàlla def na bu dee ñeenti xaaju ñeenteel bi moom àgg na daanaka foofu la ñu toll li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam ñu soog ko fas yéene nii la ma leen ci waxee rek mooy suñuy wax li ci waay am ci indi ko daal des na ko ci defal man nag sa dund yëpp aj naa ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la ma am fas naa ko ci yéene def loolu rek laa leen bëgg a xamal. boo gàttee rek la mën a doon kooku weesu it yàlla mi moom ñu ñuy jëflante ak ñun ak li muy doxale ma xam ci as lépp ndax mu mën noo dolli xam ko lu jëm ak lu mu war a def yàlla moom ñu ngi doxal rek ci kudrat ak iradati kàttan ak coobare yàlla rek a ko war ci ci luy jëfandikoo lépp lu muy jëfandikoo wane na ne it ne yudabbiru l-amra mina s-samaa'i ila l-ardi kon mel na ne loo gis rek mu yegg ci te ko la ko dogale wàcce si ngir dafa wax ne allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman gannaaw juróom-ñaari asamaan yi bi ñu ko bindee dafa ci gëdd ay camam ci suuf lu tolloo moom mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu muy sàkkoo ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-ñaari asamaan la asamaan su ne àlluwa ne na ci àlluwa ju ne jaamu yàlla bu ne am nga ci ak ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye nag juróom-benni àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun bis bu ne am na téere yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit yàlla dana ci farlu ko soob taxalaat ci leneen loolu dafa umul kitaab yi li nga xam ne nga wax na ne yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit nag yàlla du def dara ci ñaan lu ne dafa am lu mu koy defee lii mu ngi la koy defal ci nga sant ko lii mu ngi la koy defal ci nga tuub bu jéggal la lii mu ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko lii mu ngi la koy defal ci sàcc sara lii mu ngi la koy defal ci am nga am na kilifa bu mat kilifa nekk ci gannaawam ko wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina nag nanu ko dégg ni mu ko jubloo nasrul mu'miniina doonu julli rek dafa doy ndimbal waaye ndimbal li yàlla warul ab jullit nag dafa am sart bi mooy ban mooy wa ala llaahi fatawakkalu in kuntum mu'miniina mooy wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuuna kon nag tawakkalu boobu nga xam ne moom la santaane nga xam ne moom la ñuy def suñu gën ko door a wér doon sax ndimbal bi ak warloon ko door a wér saa bu ñu ca nekkee ba def ko ba mu wér jëm ci ñun dara lu fi sës lu may yawma isin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa wa huwa al-aziizu r-rahiim wa'da llaahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu loolu mooy li wér wàllu ndimbal gaa ngoogu ñu ñëw ci wàllu yërmande gi wàllu yërmande gi itam moom ginnaaw rasulillahi li muy tedd li muy réy daf koo wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin loolu wane na ne kon yërmande ji moom ba mu sàkki bindee fi rek la leen tàmbali yërëm yërmande jooju nag li mu yaatu ak li muy réy ci boole bindee fam yi mu bind nag mu beral ma ci loxo nag ñun doomu aadama ngir dafa wax ne inna allaha binnaasi la raufun rahim la raufun rahim jooju nag xéewal bu réy la ci ñun goo xam ne dana war a seet rek nanu koy war a mën a jëriñoo ba jot ci ba jëriñoo ko nanu ciy jotee nag laa leen bëgg xamal moo di ni nga xamee ne kenn ci yéen ku ne mën naa waat ne foofu wëlli si ahyaakum su ma yumiitukum su ma yuhyiikum kenn ku ne mën ngaa waat ne yàlla moo nuy dundal moo nuy rey moo nuy dekkal ëllëg da nga ni mën a waate ne maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu loolu moom boo xamante ne jàppee na ko noonu xam ne yàlla buntu yërmande bu mu ubbi kenn ku ko mën a téete ci amut bu mu ne kapp sa doole yi kenn yëgul ci mën a di ko ubbi mën a di ko ubbi loolu boo xamante ne da na ci ñun wér ci ñun rek dafay daal di leer ne yàlla tàbbal na lu ci yudxil man yashaa'u fi rahmatihi loolu kon amul nattable kon yërmande jàngoobu ñu ci wàllu sëñ Tuubaa nag sëñ Tuubaa moom ba mu jógee dafa ne dam ne yàlla wuti ko yàlla daal ko ne doxal na rasulullah ni ko ma nga ne mooy sama bunt mu dem ci rasulullah mu ne ko kaay ma yóbbu la ci moom de mu digal ko li mu wax bindeef yëpp dal la ni yàlla ala muhammad wa xaadani muhammad li samadi ba mu ko yóbboo ci yàlla waxu ko dara lu may yàlla waxu ko dara lu may wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minin mu daal di noppee ànd ak sagom daal na tànn nañ gën bala yàlla du ko wut yitteem jëpp mu jëme ko ci amatul jàmm guddi amatul jàmm bëccëg boo leetu koog lenn andi sa kenn di ko sàkk rek saa boo xam ne bëgg nga koo wan leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen daf lay tontu ne de lastu amilu
li si waa maa yum li rabba samaawaati wa rabbal ardi yooyu tànk la doxee di ko doxee ba ne toll lii ci ngërëmal yàlla ridwanullahi taala akbar bi mu ko ñëbee it mu daal jóg taxaw wax ca kaw daal di wax ne man lam yakun xam ni yar laa fal karim ral yi am na lay loolu nag bu ko waxee kenn du ko weddi ku nekk dana ko mën a nangu ngir jaamu yàlla buy jaamu boromam di ko jaamu ba yegg ci naw ñu ibadatu rabbin la sharika lahu xal bi yu dëbbiru aayan tuuti hikama kooku lu mu wax ci ngëriñ lu am ci diggante moom borom ñëpp nangu kon moom diggam ak yàlla ngoom suñu digg ak moom nag des suñu digg ak moom nag nun dana fab suñu xol fab suñu xel fab suñu yéene fab suñu yaakaar fab suñu kóolute fab suñu lépp teg ci loxoom ba noppi door a fab suñu jëmm teg ci na ko dan di ko topp seet wuñu ci moom dara lu may am ngërëmam dong loolu mënu ko lenn nit ñàkk ko gën ko ñàkk booleeg lenn nit moo daal may woon li muy jural fa saasa li kulli man bi tax laq na jaa ñu ko gën dunya wa fi yawmi najaat kullu muridin bi yello si yashadu fa innahu min ashab bu baax man defe ne foofu la war a yem ak ñun mu daal di am lu ñu ko dolli lu wér lu gën a dëral suñu yaakaar gën a rafetal suñu njot li xëy liñ taxaa bil mun taxaa kulli si saqaa wayen boobu bis ñu na am sa ñu gën soo taxaa kon nag loolu war na leen ni bu fekkee ñu ñuy jiiroo la kon soo yunu alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mi nga xam nag ne moom ndimbal moom yërmande yàlla nanu àtte ci yërmandeem ak ndimbalam te bañ noo àtte ci mandoom bañ noo àtte ci sunu càggante ak sunu woyof say rek batin moom mi nga xam ne jeexliwul dara te lu nekk moo ko moom sàkk ko te doywu ko lan lu muy jox ko jaamam ñi képp ba tax mu ne allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u yàlla na ko saare xéewal ci réew mii nu dëkk ba peppoor taxaw fi te dootu fi sanc ci kattanam ak yërmandeem képp kuy doomi réew mi te nekk ci réew mi xewal googu yàlla na yegg ci yow boo nee ci biir réew mi boo nee ci beneenum réew geneen doomi meneen réew it joo xam ne yàlla xéewale na ko mu dëkk ci biir réew mi yàlla na xéewal googu yegg ci moom ba képp koo xam ne mën laa weddi ne yàllaay sa borom doo mën a weddi ne xéewal yàlla gi yegg ci yow te mujjul musal nu nag ci ak daw gi nga xam ne moom rek a mën a rëcc ci xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nuyu naa leen maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen balu àq sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rek ci gëm yàlla ak jëf aw yiw ndax dafa mel ni gëm yàlla mooy fondement lépp mel na ne it moom dong la yàlla am soxla ci ñun ngir bu nu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi anna allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum loolu wane na kon ne gëm gi lu am solo ci ñun la gëm itam dafa mel ni dafa fab jëf yi wane ne ku gëm yàlla faw nga war koy def sañoo koo bañ ndax da koo lëkkale ak gëm ji mënta wér te àndu ci ndax fu mu waxe wala si yéen amanu rek wa amilu saalihaati la ca teg wala si yéen amanu wa amilu saalihaati jooju su mu wax ko it la mu ca teg deful lu mën a sa ñàkk te deful lu kenn mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp kon loolu mu ne ku ca aw dajee loola rek te la na war a suul aw si wala si yéen amanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina wala si yéen amanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna sayyi'aatihim والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير لندخلنهم في الصالحين جميعا kenn ku ko mën a sabab amul ku ko mën a ñàkk amul ndax wa Sakariya wa Yahya wa Iisa wa Ilyaasa kullun mina saalihiin foofu kenn mënu koy dugal sa bopp yow mu tegal na ku ca aw ma dugal la ca war ngaa sant ci jëm caaw la ma kaffiranna anhum sayyi'aatihim tam bakkaar bu lëmb ci wàll bu ne ñu ngi ko fóotu ba mu set rek raxas ko ba mel ni mu sufaane yàlla moom buy lim ci ay gaayam bu la ca boole yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag yàlla nañu ci yàlla ñu sëy gaay yàlla nag ana ñaan la ñu yàlla waayoo mooy ñaan laata jigu xaw man yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna man haadda allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullaah alaa inna hizballaahi humul muflihuun lanu kaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon lanu bawwi'annahum minal jannati xurafan nag àjjana moom ku fa amul foo war a kuñ fa faggul foo war a ne demoo fi fan
kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana war nañu cee góorgóorlu te sant ci yàlla loolu ma ko def na waa ji ñu ko bi ñu jooju itam yàlla rek moo nangu nga tooñ tooñ bi yoo xam ne sànqute war na la caa fekk faw ñu jéggal la ko bañ a yem ci jéggal ga te bu la jéggaloon nga dana solo yaram sax nga jël mu bañ a def loolu xanaa toxale la ca ak yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam te loolu da koo wax wéral ko dafa ne am na man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat taxul mu yom foofu dafa daal di ne inna alladhina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husna ma'ab doora ñëw nag ci pay gi inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariyati nag جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه jooju ñu mu dox moo tax ñu ngi tegtal yoon bi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw mu dale ko ci yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wabtaghuu ilayhi al-wasilata wa jahidu fi sabilihi wabtaghuu ilayhi al-wasilata danoonu ci del fi wa jahidu fi sabilihi nag moo di bay leen ci toolu yàlla nag boo seetee xëyee ko kon ah yow ci sa bopp sax boo xamut ne yàlla kenn ngay da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal ñu lay seen mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal waaye toolu yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci ab jaat boo xam ne yaa ko bay wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay da nga xam ne yàlla benn baat la war man amee la saa leen ko ne si jëm waxam rek ca lay dellu ne li sa yëfu ndoom kon nag lu waay def sa bopp nga ko def kon nag ah saalihaat yi nga xam ne moo tax yàlla di wax waa amilu saalihaati nag kooku moom na nga ko misaal ñu war a demee ñu ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañu ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko moom yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen rox kattan rox leen dimbal ñu rox ko mën a fat yóbbu waaye nun sàmba sura bàyyi si nun li ma war a man yàlla daf na daal di awale ci yoon woo xam ne dana nu mën a wéy moo di yuriidu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa l-insaanu da'iifan daal di ne kon léegi say waa ngi nii seetal matt goo ci at nga daal di seet matt da nga attan nga fakk mu ne ah matt gi kat du laal suuf booy tëdd ne day tëdd ci kaw boo xëyee da nga koy gàdd foo toll da nga koy lànge ku la xam ne la xam ne matt gi ku lay dégg ne la dégg matt gi ku lay gis ne la gis matt gi nga ne nu sa matt rek seeg boo ko dig ana lim lay boo ko dee def lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa wan ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk nga téye ko nëpp ko jàpp ko di ko teral te nga mën lépp nga di ko ko defal bu yàggee dañuy wax ne mooy diw de nekk bi nañu ko seeti yebal diw di seeti bu ñëwee fekk nga nëpp ko jàpp ko téye ko di ko teral nga boole leen nëpp boole leen jàpp dafay daal di lam naka kooka la ngay wax bu yàggee ñu ne na keneen dellu bu keneen dikkee nga def ko nga defal ne ñu boole téye mbooloo nag mi ngi daal di ci ñett bu mbooloo bu ci ñett jógee kenn gisulee dañuy daal di wax nag ne nañu leen seet mbooloo ñëpp ay ànd ñëw seet bu ñu ñëwee na nga def ñooña rek daal na yeex jàppale ñëpp leen téye leen su ko defee ñëpp di ko yow kon nag mel na ni waroon kàttan yi ñoom yenn nañu say bi jox nañu leen kàttan duñ ko yoonu yóbbu waaye nun ñi néew doole itam benn matt ji nu gàddu ci feggu wu moom tax na li def ci say yi lépp doxal ci tànkam fekk suñ loolu yéen man di yàlla saali aat nag jëfi saali aat nag fokk ma leeral ko bu ngeen xam lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëf bañoo kenn ko nga dégg ko loola mooy ca tiri mëtal laaj lu baax a ngooga safaan bayit naka noonu wala yaasu bi leen wabtaghuu ilayhi l-wasiilata nañ ci ñëw wabtaghuu ilayhi l-wasiilata moo di yow man nag waxoo ko la nekk bi imaamihim moo waral wabtaghuu ilayhi l-wasiilata moo tax mu daan lay sant léegi ku ne wut kilifa ba bu bis baa bu jógee nga topp ci moom du la ne loo ma topp